salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen bëggee ñu ngi jiital si siyaar beeg nuyoo bi sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa di ko ñaanal suñu borom dolli ko gudd fan ak wér ak kattan ak ndimbal ak yéema ak sutura ba liggéey bi mu bëgg a yeggale liggéey sëriñ Tuubaa bi suñu borom daal di koy defal seen mu ko bëggee. tey nag ñu ngi fii si Ndiobène di dalal waa Nourou Darayni ñoom nga xamante ne à chaque fois màggal fii la ñuy dal si Ndiobène tey nag ñu dalal ci ku am solo ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy si jëwriñ la bokk ci organisation bi nga xamante ne màggal gi ci biir kër gi ci moom loxoom lañ ko teg mu ngi tudd sëñ Mamadou Ngom bokk Nourou Darayni tey bisub 17 safar bi ñu ngi lay laaj ak gan yi di ñëw ak organisation bi nan ngeen ko waajee ak waa kër gi tamit seen dalal gi ñu leen di dalal ndax am ngeen ci mbégte ak satisfaction ak yooyu noonu yëpp daal moom lañ bëggoon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen baloot ak baax te di leen balaax di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér gannaaw loolu ñu ngi nuyuwaat it kilifa yi kër gi nga xam ne moom mooy xalifa sëñ Cheikh Ibrahima Diop almachari moom it mu tudd sëñ Cheikh almachar donc bi ñuy noppee ci loolu ñu ngi nuyu it jëwriñ ji nga xam ne mooy suñu jëwriñ daara ji di daara Nourou Darayni waaye gannaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk taalibe bi yëpp yi ñu àndal liggéey bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ñoo koy doxal waaw comme sëñ Mouhamed Diall ni mu ko waxee rek mooy organisation bi moom li ci njëkk mooy dañ ko def comme ni ko sëriñ bi bëggee ndax sëriñ bi moo woote màggal gi ne ñëw leen santale suñu borom te ak cant moom am na tàmbali waaye amul fu mu yem waaye cant gi nag dañ koy jantee ci ni ko sëriñ ba bëggee li ci njëkk mooy dañoo fexe ba sell gi njiit ci mooy góor yàlla yi ak soxna yi dañoo ñëw fi séparé leen góor yàlla yi ñu nekk ci kaw soxna yi nekk ci suuf ba ñu noppee ci loolu it organisation bi comme ni mu daan demee rek mooy am na koo xam ne moo yor finance bi muy Sëñ Ablaye am ko yor organisation mooy sëñ Buuba ak ñam ko àndal waaye it mu amaat commission culturelle bi nga xam ne ñun ñi daanaka ñoo ko jiitewaale liggéey bi daanaka comme toute organisation rek ni muy doxee nga xam ne saa su ne rek dañ koy tas ba ku nekk am foo yor ngir mu bañ a sooxe kër gi nag moom lii ci ëpp solo mooy dalal gi ñu dalal moom amuñ ci sens interdit fu la neex dugg fu la neex dem kon nag fii moom ñëpp xam nañ ne moom liberté lañ fi doxee kon nag loolu ñu ngi ci santaat bu baax santaat suñu borom te xam ne am nañ tawféex te it dal nañ foo xam ne fu jar a dal la ndax ka sanc fii Sëñ Tuubaa ko seexaloon muy ku selloon koo xam ne ku miinoon alxuraan ku miinoon bindu sëriñ bi la ku ko mënoon tagg la ci taggin boo xam ne presque kenn arab bi mu daan utiliser nit daana ko mënu ko woon décortiquer kon ñun alhamdulilah ba ñu dalee fii ñu ngi santaat yàlla bu baax organisation bi nag donc ñi ko yor man daanaka man lañ jox comme may piloté liggéey bi donc secteur bu ci nekk rek bu dee waañ wi à chaque fois may dem xool ban faay moo fa am bu dee nit ñi dañoo ñàkk bale ma indexé leen ñu dem joxal liggéey bi bu dee finance bi aussi li ñu war a jënd ñu leen di surveiller di contrôler donc liggéey Sëñ Tuubaa amul contrôler waaye ngir mën a ñoŋal liggéey bi rek la kon organisation bi noonu lañ ko tegee donc di fi waajal ay bernde yu am solo tey jii waañ wi daanaka ñu koy njëkk a yor waañ wi 17 safar mooy waa kër gi ñoom ñoo koy yor ci añ yi ak reer yi gannaaw loolu nag 18 safar bi la daara Nourou Darayni ànd ko mbokk taalibe ak waa kër gi yëpp di ko doxal kon loolu daal organisation bi noonu lay doxee donc ñu ngi koy waajal baax incha allah. waaw macha allah léegi lan ngay wax ci gan yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ak màggal gi nan lañ koy war a dundee ak lan ngay yëg ci fi mu ne nii ndaw ñi ñu sooboo yoonu sëriñ bi di ko dund. waaw ñun naturellement ni ñu koy dundee moom daanaka comme ni ko sëriñ yi bëggee rek ndax ñoom li ëpp solo mooy gan yi bu ñu fi ñëwee ñu bernde leen teg leen ci condition yu am solo waaw kon ñun noonu lañ koy doxalee ànd koog mbokk taalibe yëpp du xool barab bu nekk ku xiif doo ku fa nekk doo xiif doo mar kon noonu lañ koy doxalee donc. waaw macha allah loolu am na solo jërëjëf sëñ Modou. jërëjëf waay. ñu ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ organisation ci daara Nourou Darayni muy sëñ Boubacar Seck waaw sëñ Boubacar Seck tey doon bëggoon a xam nan ngeen waajee màggal gi fi mu ne nii ci wàllum bernde gi wàllum jëf yeeg yooyu moom lañ bëggoon a xam. waaw asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziaraat bu baax di leen jox seen wàccuwaay tey di santaat baax ci bisu sëriñ bi di jiite si ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal gudd fan ak wér
di ko ñaanal njabootu sëriñ bi yëpp te di jiital siyaar bi kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk fii ci barab bi te di ko ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawféex ak taysiir ba yéene ji nga xam ne am na ko ngir liggéey ko sëriñ bi mu day si lu kawe njort te di ko ñaanal mbokk taali bi nga xamante ne daanaka ñëw séq liggéey bi waaw lu jëm ci màggal gi moom ku ne xam na ni sëñ Tuubaa moo ne woon sama képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek maanaam bu bis bi yegg seetee nag ma si sant la yàlla kon loolee moo nekk loo xamante ni moo waral maanaam saa su ne rek ñuy jéem a innové di jéem a dàq mbégu sëriñ bi te ndigal la te ak ndigal moo ak jëfe la kon looloo waral saa su ne rek lépp loo xamante ni digalu sëriñ bi la rek maanaam ñu ciy jéem a def suñu kéem kattan donte defuñu li war lépp sax waaye lépp loo xamante ni mën nañ ko rek dañ ko jéem a def ngir mën a dàq mbégub sëriñ bi kon ci wàllu boobu la ñuy ubbee rek te di am mbégte bu baax a baax a baax a baax waaw. léegi nag lan ngeen jënd ko ci wàllum dugg yeeg wàllum firi yeeg wàllum xewal benn waaw ñu ngi santaat bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek ba ñuy ubbi maanaam ku nekk ku xool lii xam ni maanaam gars yi def nañ passif ci liggéey bi nag daara joo xamante ni daanaka li ci ëpp ay tout tànk lañ te boo xoolee ñëpp daanaka comme ni ko jëriñ suñu jëriñ di ko waxee di jëriñ daara ji jëriñ maxaal yi di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér gu yaram nga xamante ni moo ñu nàmpatal ci liggéey bi moo ñu def ay dëgg-dëgg murit waaw buñ demee ba mu ñeme wala ba xam moom moo tax kon moom it ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax nag ku xool lii xool boisson yi xool canette yi xool fruits yi xool légumes yeeg yooyu yëpp nga xam ni am nag yokkute bu baax a baax a baax a baax waaw te sëñ Tuubaa moom mbiram du dellu ginnaaw waaw donc saa yoo tàmbalee rek maanaam li am solo mooy fexe def lu kawe njot waaw te ku xool lii xam ni maanaam am nañ yokkute bu baax a baax a baax waaw liñ ci dolliwaat tamit mooy di santaat sëriñ bi bu baax a baax nag ku ne xam ne ay ndaw rek ñoo ko séex waaw ay ndaw rek ñoo ko séex te macha allah ñun ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum organisation gis nañ ni maanaam am nag yokkute bu baax a baax a baax waaw te bu déwénee dina gën a mën a yokkute dina gën a mën a am daal waaw te noonu képp la nag ci ginnaaw fee daanaka xar yaa ngi fa waaw nag yi tamit ñu ngi foofu noonu kon loolu day firndeel ni rek maanaam am nañ yokkute gu baax a baax a baax a baax waaw ku ne xool fruits yi fi nekk xool naanu yi waaw xool légumes yi ak li ñu mel di nga yëg ni maanaam am nañ yokkute bu baax a baax a baax. macha allah yow mi nga xam ne yaa jiite organisation ku ne xam ne ndaw nga te ndaw tam bu jiitee ay ndaw lu kéemaan lay doon lan nga gis ne moom ñi ngi ànd ak ñoom ay jàmbaar lañ ci liggéeyu sëriñ bi ndax képp koo xam ne da nga ànd di yéem a liggéeyal sëriñ bi yaa ngi ko dàq ci nga xam ne moom nga bëggee mu ko jëfee ndax yaa ngi gis ne ndaw ñi seenu positif ak seenu njàmbaar ndax ñu ngi koy fësal ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñoom di ngi liggéey Sëriñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Diallo ñu ngi lay ziaraat baax yow it di la santaat bu baax a baax ak macha allah yow da nga bokk ci ñi doxal liggéey bi waaw boo xoolee li ma wax léegi rek ku xool lii fi nekk yi nga xam ne ndaw yi fi nekk kat am nañu yokkute ci seen diggante ak sëriñ bi waaw nag nit moom bu dee ñu ngi lay digal ngay def rek maanaam saa su ne maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku mën nga ko am waaw te gis nañ ni ñu ngi dox ay jéego waaw nag saa su ne da ngay gis ni ay ndaw la yoo xamante ne kenn amu ci salaire waaw loolu lu kawe njortu la te boo xoolee budget màggal gi ren daanaka yegg na ci 2 millions ak lu teg waaw ci ay ndaw rek yoo xamante ne kenn amu ci salaire kon loolu day wan ni li sëñ Tuubaa li sëñ Saliou na Mbàkke naan jox leen ma ndaw ñi ma def la sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi kon loolu it mu ngi feeñ ci liggéey bi waaw loolu mu ngi feeñ ci liggéey bi waaw li wan ni sëñ Tuubaa tànkam amul dellu ginnaaw daal waaw ak yokkute am na ci bu baax a baax a baax a baax waaw sant nañ lu baax yow tamit jëwriñ boobu yow mi nga xam te ne yaa jiite woon liggéey bi macha allah ñu ngi ci kenn ci gan yi di membre daara Nuuru Daarayni tudd soxna Abi Diallo ñu lay laaj ne soxna Abi Diallo bi ngeen ñëwee léegi nan nga gisee waa kër gi ak dalal gi leen dalal ak màggal gi nan ngeen ko gisee ak nan ngeen ko waajee. sëñ Diallo ñu ngi leen nuyu bu baax del ziar te sa wàccuwaay ñu moom daanaka bañ ñëwee fajar gi la dee naka lañ yegg si bañ gisee dëkkuwaay bi moom macha allah comme ni ñu ko daan gisee rek tubaarkàlla yaatal bi sëñ seexu naa génn seen néeg yi macha allah yaa ngi dégg dalal nañ ñu xéwal yi macha allah aussi lekk nañ ba baax macha allah. macha allah loolu kontaan nañ ci bu baax a baax macha allah jërëjëf soxna Néné ñu ngi sant bu baax di la gërëm. alhamdulilah ñu ngi ziar bu baax mbooloo mi di kenn si jëwriñu waa waañ bi muy soxna Jaara ànd ak liggéey bi ñoom soxna Mbène ak sunu yaayu boo yu baax yi tey fi mu ne nii ci bisub 17 safar bi ñuy wàccaayu màggal gi di suba incha allah léegi soxna Jaara nan ngeen gisee dalal bi leen gan yi daal di dalal ngeen ànd ak ñoom liggéey bi waañ yëpp daal di nekk benn yéen ngeen xam ne ay jàmbaar ngeen ci liggéey bi nga bokk ci Nuuru Daarayni nan nga gisee loolu ak tey bisub 17 safar bi noo ko gisee ak wàccaa gi ak suba na ngeen nar a waajee bernde yi incha allah
salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi ziar ñëpp ku si nekk turam ak santam di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy matal léppam yàlla nañu jàppale si barke màggal gi ndax yaakaar naa kuy defar bisu jàmbur sa bis jarta wax ki ñu fi indi rek kenn la muy suñu yaakaar tey ak ëllëg ñu ñëw rek si kër gi nga xam ne wax fa dëgg yàlla wàcc nañ seeni lal jox ñu dalal ñu dal boo xam ne bu kéemaane kon ñi ngi ñaanal lu ko dalee ci sëñ bu mag bi ba ci suuf góor ak jigéen mag ak ndaw yàlla na suñ borom barkelal ñëpp di yaatal rek bendeer yi ñi ngi soog a tàmbali ndax gan yaa ngi ci yoon bi di ñëw waaye xam naa ni suba bu soobee yàlla incha allahu rabbi dara du fi manqué ci barke Seexul Xaddim ndax lépp am na fi te lépp noppi te waañ beeg dina ànd ak tawféex ak set gu ànd ak liggéey bu sell ngir liggéeyal sëñ bi rek te yàlla rek tax ñi ñaan rek lépp luñ fi indi muy ku feebar ku am soxla ak bépp jullit boo xam ne am nga mbébétu xol rek yàlla na ko sëñ Touba defaral ci barke Xaadimal Moustapha ñu ngi ña sant bu wér waa kër gi yëpp ci barke Seexul Xaadim ma see ànd ak Mbène Mbaye ak sëñ Pape mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci góor ñi ak tànn su nag ñoom ñëpp ci barke Seexul Xaadim ngi dalal kenn si sunu yaayu daara ji di jàmbaar bu baax a baax si daara ji mu ngi tudd Soxna Tan Lisum yàgg ñu nampatal ci liggéeyu sëriñ bi tey nag moom mu ngi ci waañ bi di jiite ay xale yoo xam te ne ñu ngi bekk si daara ji ñu koy dalal bu baax a baax Tan Lisum ñu lay dalal bu baax a baax di la laaj ana naka ngeen ba njëg-yëg ngeen am si waa kër gi nga xam ne ñoom ngeen fekk si ñu dalal leen ak liggéey bi ngeen ànd ak ñoom ak xale yi nga xamante ne yaa leen di nampatal ci liggéeyu sëriñ bi di leen jiite si waañ bi nan nga gisee seenu njàmbaar ak seenu liggéey. waaw auzu billahi mina sheytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim gannaaw bañ sante yàlla junni ci yonent bi wax jërëjëfa borom Touba di sant rek ñu teewe ko ay déwén yu bari di gën a santati borom Touba rek waaye di leen xam ne ñuy sant waa kër gi ndax amuñu fi dara lu ñu naqari bu ñu ñëwee wax dëgg yàlla dañuy dund ak taalube gi ñu fi fekk waaw bu dee xale yuñ jiiteet man ku ne xam na ne sama njariñ bariwul waaye xale yu neex a jiite leen ndax loolu ni defal ñu def wax dëgg yàlla te xaaruñu si mag ñu bari ñaan yàlla rek teewe ko ay déwén yu bari ñu yàgg leen fee fekk waaw daal lañ am ci li ñuy wax tey waxati jërëjëf borom Touba rek. macha allah ñu ngi toujours si waañ bi di dalal sunu yaay Soxna Daba moom it muy jàmbaar bu baax a baax ci liggéey bi di sunu yaay ñu ngi koy indi ak di ko nuyu di ko siyaar te di ko masawu coono bu baax a baax di leen laaj rek ak naka ngeen def si dal bi ak mbokku taalibeem te ñoom lañ fi fekk ñu wàcc seen i lal génn seen i néeg di ñu dalal ana ban yëg-yëg ngeen am si loolu ak nan ngeen ànd ak tout tànk yi si liggéey bi. soxna sëñ bi ñoo ngi ziare bu wér di leen sant di leen gërëm ci coono bi yéen tamit wax dëgg yàlla am fi ñu daal amuñu benn problème ñu baax lañu ñu yaatu ñoo xam bu ñu ñëwee jël lépp delloo ñu ko ñu baax ñu leen di ñaanal li ñu mën rek ñoom it bu déwénee yàlla nañ mën lu ko raw ci kàttanu yàlla barke Seexul Xaadim yéen it ngeen ay jàmbaar xale yi ñun ñoo leen jiite di seen i kilifa yéen tamit ñu baax ngeen daayira bi ay tout tànk rek ci nekk mais ñëpp dañu am passif di leen ñaanal ngeen gën a góorgóorlu ay jàmbaar ngeen wax dëgg yàlla dara manqué woo lépp lu ñu bëgg ngeen ciy taxaw nekk ci def ko di leen di ñaanal bu déwénee li ngeen mën ren yéene bu déwénee yàlla ngeen mën lu ko raw yàlla guddal fan yi ngeen nekk nag ci lii ndax lii rek mooy dëgg ndax ku newul ci lii yaa ngi ci leneen ndokk bu leen yàlla booleeg sëñ bi ngeen am pëstéef yàlla na yàlla gën a dëgëral yokk taxawaay bu leen ak seeni soxna ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla amuñu benn problème amuñu benn coono ñoo leen jiite mais ay xale yu neex a boot ngeen xale yu am taalu bi yal na yàlla jàppale taxawu leen te yiir leen suturaal leen fi ñu nekk rek daal ñu baax la ñu amuñu benn problème yal na yàlla fay leen